جاء يهدو كل راد حتونيا هذا في قلبي كل صاد من دفيني مولد شيخ والصلاة على البطون الذي قد كان موجود قبل كاف ونون هاج في القلب كل شجر دفين مولد الشيخ عند طيب يسانيا هاج في قلبي كل صاد دفين مولد الشيخ عند طيب يسانيا macha allah Cheikh Medoune tooyal nga xol yëpp fa tabarakallahu xoolal góor gi ci taar bu tedd bi fa tabarakallahu leer nga xam ni boo ne ko jàkk xam ni kii leerug lislaam la yor waaye fa tabarakallahu leeru salaatal fatihi la yor tabarakallahu ndax tariqa bi moo mel noonu riduwir daawul azba la tejjar bisa abadan kon innal manahila tahmi min mazayaw fa tabarakallahu kon Cheikh Medoune ñu ngi lay sant bu baax a baax ñu ñëw rek ci faydu bi fa tabarakallahu nga xam ni ñëpp a ngi koy woote waaye Cheikh al Islam bi nga ko wootee nga gis doole ji mu àndal ak ñoom nga xam ni day mel ni moom sax moo sos tarixa bi loolu soo koy sooy seetlu bi da ngay jàpp ni moo sos tarixa bi lan moo ko waral alhamdulillahi maratan uxra wa kafa wa salatu wa salaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli safa ñu ngi fàttali tamit ne gàmmu Taïba bii ñuy wax ni moo ngi am le 6 février incha allah le 6 incha allah voilà le 6 lay doon ca Taïba Niassène waaw Taïba mu ngi nekk ci su ma juumul département wu Nioro donc gàmmu la bu mag boo xamante ni comme ni gàmmu mi Medina Baye bi di mel ñu bëri sax ñi nga xam ne extérieur lañ nekk lu mel ni nigériens yeeg yu mel noonu ñoom boobu mooy seen gàmmu ñoom moom Baye dañoo jeex ci moom tàkk te ñëpp waaj kon naam mu tombeek nag fukki fan ak juróom ci weeru rajab bii nii te bayti xasida yi mu doon way nii dafa doon neex fekk am nañ temps bu yaatu wallahi alazim Cheikhaani mu ngi ci wax yu kawe wax yu yéeme yoo xam ne ci koo xamante ni yow borom xam-xam nga kenn rawu la ci xam-xam zahir Cheikhaani mën na abba kenn rawu ko ci waaye ci bind xasida bi surtout yeneen bi la sallallahu alayhi wa sallam jëkk muy tarbiya ci baay bu ñëwoon ci kaw lalu baay bi lay toog di laaj hadiya waaye ba mu tarbiya ba wàcc ci fi mu war a wàcc ba xam kii kan la mu jógee da doon bu buggee bu soxlaa baay day yóndee da doon sax ragal a gisanteeg baay ndax li Misri waxoon mu ne Baye Niass mazharul xilaafa dafa feeñee ci moom mu ne tuuba liman ahabbahu wa axaafa daxee ñeel na képp ku ko bëgg te ragal ko Misri moom itam surtout yenente bi la sallallahu alayhi wa sallam ku kawee woon la ci xam-xam balaa may dugg ci faydu bi sax pour wan la góor yi toppoon Baye dañoo yéeme gis nga Cheikhaani mi Baye Niass dafa mës a liir benn xasida mooy ci xasida bi nga xam ne ci biir xasida bi mu ngi ciy wax naan wa ida mal yaqinu lazama qalban janabathu shukuku wal awhaamu Baye Niass ba mu liiree xasida ba pare daf ko ne yaa ma dàkk woy mais maa la gën ki may woy allahu akbar yow yaa ma dàkk woy waaye maa la gën ki may woy parce que yow man ngay woy man Baye te man yenent bi laay woy sallallahu alayhi wa sallam wala Baye ne ko yow yaa ma dàkk woy te wallahi même bu fekkee ne ay nax la sax dafa neex ci ku xam Baye niveau bi muy bindee ci woy Baye dafa na wax mu ne unazimu durral lafzi fi zikri wasfihi wa ahsin bi wasfi lbadri durran munazama Baye Niass mu ne man damay ràbb or yi gën a rafet pour tagg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam unazimu durral lafzi baat yi su may woy yenente bi baat yi dañuy dàkkante bu nekk di wax sa morom maa la gën a neex may génn te ki gën a neex rek kay génn moo tax saa yu waxee li gars yi di wax rongo ñu gaynde la Baye bu bindee kenn du effacé radiyallahu anhu waaye mu ne Cheikhaani yaa ma daa ko woy mais maa la gën ki may woy Misri moomu noonu la meloon ci Baye moom itam ba mu tarbiya ba xam yàlla ba egg ci yàlla ba xam Baye feeñu waayam daawut nangoo gisanteeg Baye bu Baye doon julli ci jumaa ji dafay bàyyi ba Baye kàbbar mu ñëw kàbbar bu Baye sëlmalee mu génnaat am bés nag Baye tardé tàkkusaan moom Misri mu ñëw yéex a foog ne Baye génn na rek Baye mu ngi ci jàkka ji di laazim mu ñëw dugg julli ba muy génn rek taseeg Baye rek mu daanu xam yëkkati ko mu xool Baye ne allah rek daanuwaat Baye yëkkati ko ne ko Misri anta xutbun wal xutbu laa yujzab yow xutbu nga te xutbu warul am jazbu mu ne waat allah rek xamaat parce que moom fi muy xool Baye allah rek la fa mun a wax ñeel ki xam mazhar boobu noonu ñooñu ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoom bokk nañ ci ñi daroon Baye Niass radiyallahu anhu ca Koosi lu yàgg te Misri ku xam Cheikhul Tidiane la ñoom dañoo dégg seeka gis nga bokk na ci li tax Mauritanie ñëw ba ñu gisee ku mel ni wuldu Nahwi ñëw Misri yi ñëw Cheikhaani mën na ab ñëw loolu da leen a yéemoon parce que ñii bu fekkee ne ci juddu gu baax kenn gënu leen ci Mauritanie
bu fekkee ne ci xam-xam kenn raw leen déedéet Misri yi boo xoolee jaamiu Misri bi mu way da ngay xam ne kii wallaay ku kawe la ci xam-xam wallaahi waaye ñu ñëw nekk ay surga ci baay dégg nga di liggéeyal baay nga gis ci ay surafaaw yoo xamante ni mot nañ fukk ak juróom fële ca Koosi fa lañ leen denc ndax lan xaal bi metti woon na lool ba bàyyi nas am ci ñoo xam ne dafa leen doon wax ne est-ce que du ngeen dellu ci seen mbokk yi ñu ne ko ñun ñu deew ak yow moo ñu gënal xaal bi metti na xiif am na bekkoor am na waaye ñoom gis nañ bàyyi rek bàyyi la ñu bëgg radiyallahu anhu loolu nag beneen niveau la du bëgg kese mais bëgg boo xam ne dafa ànd ak spiritualité la bàyyi nag ci faydu waxoon nañ sànq ne Cheikhu Tidiane moo ñu annoncé woon faydu boobu ñu bëri woote nañ ko njëkk bàyyi na radiyallahu anhu bu ñu xoolee ki gën a fës ci ñi ko njëkk a woote mooy Mouhamadul Haafaz Ash-Shinqiti kooku mu ngi fii Mauritanie Ash-Shinqiti mooy ki Cheikhu Tidiane joxoon ijaaza itlaq ne ko boo demee laa tuzhir nafsaka hatta yuzhiraka Allah bul feeñal sa bopp lu dul yàlla feeñal la mu toog noppi garde li mu yor ba benn waaye ñëw ci moom ne ko sa cadeau face bi laa bëgg nga jox ma mu ne ko ay kursa ngi nii ay nanga mu ne ko déedéet liñ la ne bul ko feeñal lu dul mu jot laay wax mu xam ne jot na mu jox kooku tariqa tijaani bi guddi googu noonu biir Ashinqit seen xayma boo amul benn xayma bu des lu dul na ñëpp ñëw nañ dugg ci tariqa bi yàlla mayoon ko lu ëpp ay fukki junniy taalibe moom nag mu gis fuyudaat yi ni muy bëree ci moom mayu yàlla yi mu woote woon mu ne hab annani ana alladi qad zahar min al ula amruhumu qad ishtahar mu ne wa saaxibu lfayda fi axiri zaman wa faiqu rijali fi ilmi alquran mu ne xamal ne man maay ki nga xam ne man maa fës ci ñi kawe te man maay borom faydu bi ci mujjantal jamono waaye moom moo wax njëkk muy génn àdduna mu ne Cheikhu Tidiane nee na ko xamal ne li ngay sàkku di ko woote ci yow moomuloo ko waaye benn waay bi ko moom moo ngi mujjal jamono dina ñëw te Cheikhu Tidiane jox na ay misaal yu bëri ci saahibul fayda parce que waxoon na ne saahibul fayda bu ñëwee dafay nekk fii aqsa ardin wa fii axfa lawnin mu ne dafay ñëw ci dëkk bi gën a sori ci soow mu ne waaye tamit ci melo bi gën a lëndëm ci lay nekk maanaam melo nit ku ñuul la bëgg a wax ci lay génne ginnaawam a rajulu zikri saaxibu rimaax nga xamante ni kooku mën nga ne révolutionnaire la ci jamono mën nga ne doo gis ci tariqa tijaani ku boole di xeex ak sharia ak xaqiqa ci benn jamono ci ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defee am digal ci xeex ku du Cheikh Omarul Fouti radiyallahu anhu fii ci Sénégal wala ci environ bii nii Cheikh Omar woote wu ko de mais dañ ko laaj ne ko borom fayda bi Cheikh Tidiane doon wax nag kañ la wala kan la mu ne njortu naa muy man wala mu doon imaamul mahdi njortu naa muy doon man wala mu doon imaamul mahdi kon xaw na kaa xëcc ci moom donte ne lu baax ñëpp a koy njort ginnaaw gi tamit ki gën a jege mooy Abdullahi Wuldul Haaj moom tase naak Sëñ Tuuba tase naak Seydi Haaji Malik tase naa ma alaaji Abdullah tase naak njabootu ma alaaji bu ndaw gi parce que moom dafa woote woon fayda bi moom itam waaye ginnaaw gi itam mu dugg xalwa mu ne mu gis Xadir ne ko fayda bi du yow waaye di nga ci am cër ba mu génne nag ci xalwa bi ci la commencé dugg ci kër tariqa Tijaani fépp fu tariqa Tijaani nekk ci Sénégal ak ci Mauritanie Abdoulaye Wuld Haaj dëgg na fa tànkam parce que xam na ne bu gisee borom fayda bi rek dina am ay tegtal yu ko koy won ne kii la looloo ko yóbbu ci kër Seydi Haaji Malik looloo ko yóbbu ci kër ma Alaaji Abdallah looloo ko yóbbu ci kër ma Xaadima Jaxate ak yeneen kër yu bëri ba muy ñëw nag ba egg Saalum ba mu duggee kër ma Alaaji dafa am leer gu bil bu mu séen moom Abdoulaye Wuldul Haaj te Abdoulaye Wuldul Haaj gis nga pour nga xam ni mu màggee ba muy génn àdduna dafa woowaa saxaraa bi yëpp ñi dëkk ci pekkoor bi yëpp ne leen ñëw leen ngeen xool taalibe Cheikhu Tidiane ni muy génne àdduna wallaahi waxul leen sax wali yàlla wala taalibe Cheikhu Tidiane nan lay génne àdduna ñëw leen gars yi ñëw toog peggam mu naan leen ruux baa ngi ci sama tànk yi mu jékki mu ne moo ngi ci oom yi moo ngi ci ndigg li moo ngi ci put bi mu ne fii bu fi ruux eggee nit ki mënatul wax lu dul dëgg kaay leen ma wax leen luy dëgg ñu ne ko lan mooy dëgg mu ne kullama qaalahu Cheikhu Tidiane fa huwa haqqun lépp lu leen Cheikhu Tidiane mu sa wax xam leen ne dëgg la maa ngi nii di dee su ma deewee nag dana taw bu rëy waaye bàyyi leen ba taw bi sebet ngeen doon maa suul ba mu génnee àdduna rek asamaan si dajale taw bu doy waar presque taw 24 heures xëy xepp ba ñu paree ci lañ ko denc Abdoulaye Wuldul Haaj boobu noonu nag nga xam ne Baye Niass da doon wax ne bal misluhu baynal wara laa yujadu loolu la Baye wax bal misluhu baynal wara laa yujadu ku mel ni kii ci jamono kenn du ko gis waaye gis nga ba mu ñëwee ci ma alaaji mu ne ko man sama doom moo réer alaaji ne ko sa doom mu ne ko waaw mu ne ko xale yi de génn nañ xaar buñ ñëwaatee nga xool ndax dinañ am ku ñu àndal xale yi du ñëw ku ñëw nuyu jàll Baye ñëw rek mu nuyu ko ne ko kii sama doom la mu ne ko du sa doom
sama doom la mu ne ko ni nga xamee sama doom la mooy dinaa ko laaj boo xam ne moom kese moo koy tontu ci ñi ñëpp ñu ne ko mu ne bàyyi na ban ismu mooy ismu ba pare di fi'l ci boo demee ci naxwu mu ne ko ban tur mooy tur maanaam sujet boo xamante c'est un nom en même temps un verbe tur la fi'l la gars yi dellu ci téere yi di bax bàyyi na dem def ataaya togg ataaya indil naar bi jox ko kaas bi naar bi ko newoon naa la xale bi moo ko xam parce que baatu ataaya waaw boo demee ci daraajiya ci naar yi ñoom xam nga ashaaya mooy ataaya mais ñoom dañuy wax ataaya kon ataaya tur la c'est le nom ataaya mais ataaya mooy ñëw na ci man ataa fi'lu maadin la faa'il bi mooy huwa yaay bi mooy maf'ul kon ataaya kon donc verbe la sujet la mu xam ne kii am na lu nekk ci moom nag naar bi ku muus la mu xool xale yi gis na ku nekk ba nga demee fi nga dugg mu gis Baye dafa dugg ci benn néegu ñax mu xam ne kon fii muy néegu Baye mu lay Baye ñax moo doon wax mu ne lay du jub naar bi ne man damaa ragal tàngoor te gis naa ne fii yëpp ay néegu zeng la damaa ragal tàngoor damaa bëggoon ngeen may ma fanaan ci néegu ñax bale ñu ne ko néeg bale néegu Ibra la boobu Ibra lañ koy woowee ñu ne ko xanaa mu may la ko mu ne déedéet garaawul mën naa fanaan ak moom Baye Niass moo ngi nettali moom ci boppam mu ne waxtaan naak Chérif ci guddi googu noonu loo xamante ni xejul ci jamono mu ne yàlla moo ñu may rek lemal ñu jamono bi ñu waxtaan ci Chérif ba mu ñëwee dafa bokk ci li muy wax Baye daf ko njëkk a wax ne xamal ne fayda bi dina ñëw ci yow xaqiqatan la majazan fayda bi dina ñëw ci yow dëggantaan du wut luñ la àbbde yaa ko moom mu ne ko waaye damaa bëgg yow Baye man nga garantil ma te boobu xam nga Baye ba waajuram di génn àdduna mu ngi am 2 fukki at ak ñaar kon jamono yooyu Baye Niass xale la Chérif bi ne ko damaa bëgg nga garantil ma doon taalibe tijaani bu wér Baye Niass boobu xamul sax jàpp na tariqa bi wala waaye Baye Niass ne ko garantil naa la mu ne ko comme que garantil nga ma loolu nag damaa bëgg bàkkaatu xeetu yenentu bi yëpp ma gàddu ko man Allahu akbar dégg nga gars yi ni ñu kawee xoolal mënoon na ut leneen mais dafa ne bàkkaatu xeetu yenentu bi man ma gàddu ko waaye dafa am lu mu njëkk a ñaan mooy ma nekk taalibe tijaani bu wér Cheikh Tidiane nee na man sama taalibe yenentu bi may na ma ne kenn du ko xisaab kon dafa njëkk am garantie ba pare mu doog a ñaan loolu yàlla wax na ci alquran mu ne walawla daf'u llahi nnaasa ba'dahum bi ba'din la fasadat al ard bu dul woon ne damay protéger ñeneen ñi mu ne kon adduna bi dafay yàqu maanaam damay xool Cheikh Medoune rek may jéggal ñi fi toog ñëpp dégg nga Baye ne ko garantil naa la ko mu ne Baye Niass nag fii la ko waxee wax ju am solo mu ne ko Baye fayda bi moo ngi ci sama loxo majaaz maanaam ci majaaz man maa ko téye ci majaaz waaye moom ma ko mu ne bul woote fayda bi loolu nga dégg ne dee na bu ma génne àdduna rek am nga ndigal pour woote fayda bi moo tax Baye Niass sax ba muy woote fayda bi ci gàmmu 1929 la ci gàmmu gi ci lañ leen annoncé ne nu mu tudd Chérif génn na àdduna Baye ci gàmmu boobu ci la ne képp koo xamante ne lu nekkoon ci yenent bi wala nekk ci Cheikh Tidiane mu ngi ci sa mu ngi sa soxla maanaam soxla nga ko ñëwal ci jàmbu xeebu bi dana la ko jox dara du ci manqué macha allah te boobu fekk Baye moo doon woyal magam maam Khalifa Baye moo doon woy ci gàmmu yëpp moo doon woy boo xoolee eeru lew na yi yëpp Baye moo ko tëgg ku neexoon baat la ndeysaan Baye baatam bi dafa doy waar macha allah buy tafsir waaw da ngay xam ne lii moom kéem tàng rek mais ci guddi googu noonu ci la woote fayda boobu nag Baye Niass wax ci mu ne wa bii yurfa'u al-jawru al-azimu wa innani bi faydiya yanaalu diinu raf'u liwaa'i te wax ju déclaration bu garaaw la yaa ñu tooñ nag ndax yaa tardé daa bi jeex na takk fi mu ne nii maanaam bëggu ba la war a dog ndax nit dina toll ci waxtaan foo xam ni wala muy génne xam-xam boo xam ne doo ko sañee sax dog waaye ku ne xam ne télé dafa am waxtu moo tax ma bàyyi la ngay wax ba waxtu bi jeex ñu ngi may signal sànq ba léegi ne ma waxtu bi jeex na mais sañu ma la dagg waaye dama lay ñaan beneen yoon ci semaine yii di ñëw nga ñëw ñu gën koo yaatal nga xam da ngay teel a ñëw ñu tàmbali ca heure ba su ko defee ñu yeggale ko ndax xam naa ni fii nga nekk dafa am solo lu am solo la kon nga tàggatoo nga teg foofu sa baaraam dox lu dig daje nag semaine yii di ñëw nga ñëwaat fii yeggale fii nga teg sa baaraam ñu yeggale ko incha allah donc ñoo ngi jégalu d'abord ci tardement bi waaye ñoo ngi sant yàlla ci jotaay yu mel nii ndax jotaay yu mel nii ci la yàlla di wàccee yërmandeem suyu imaamu Suyuti dafa doon wax mu ne inda zikri salihin tatanazzalu rahmat bu ñuy tudd ñu baax ni mu ne yërmande yàlla dafay wàcc ci Sénégal yàlla daf cee may fii nii képp ku ñu tudd nga ni kii la ku ñu fi tudd ba pare da nga naan kii la loolu dafay wan ne li Barham Diop doon wax mu ne dañoo nekk ci jamono boo xamante ni ku am sëriñ ba mu wóor la ne am nga sëriñ jàpp ci te nga bàyyi waxtaanee sax karaama yu bëri ndax amul njëriñ waaye waxtaanee luy wone ne sa sëriñ la
waaye tamit ak jikko yoo ko mën a royee Masha kon ñoo Allah. ngi sant yàlla ci Sénégal googu noonu ñoo ngi ñaan réew mii ci journée yi ñu jëm nii yàlla na fi yàlla sotti ndox mu sedd Amiin yaa guy rabbal aalamiin. yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla may ñu tamit ñu am dund boo xamante ne dund bi stable la ñu doon nit ñoo xamante ne dañu am souveraineté Masha waaye ci jàmm yàlla nañu ko yàlla defal ñoo ngi nuyu xalif bi di jox daje ñëpp fii nii ci fan yi ñëw incha allah waaye ñu ngi jox ñëpp tamit daje ci le 6 incha allah fële ca Taïba Niassène alhamdulilah daawana wa axiruha walhamdulillahi min xiin ila xiin in uridu illa al-islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Abul Abbas